lii Sëriñ Abdou nettali ca Modibo Keïta ja te mu woolu ma ñu ñëw jël si ma ci oto ma fekk ko ca Petit Palais ma nga solu toog ci divan ba fees ko del ba ñëw mu ni ma dama bëgg waxtaan ak yow ndax da nga nekk ci prison bi bind leetar ba metti ma lool ma gis ni bien que metti na ma la nga ca wax yépp dëgg la metti na ma nag ndax sama yaakaar yépp ci fédération du Mali laa ko teg te wax nga ma ni fédération du Mali dana daanu wax nga ma ni ay prostituées politique ngeen billahi wal kitab bu ni ma wante li ma metti yépp mën naa ko muñ a tey soo ma diggalee ni dig ma dimbale ma ne ko nag mënuma ko ma ne ko ndax la ma gëmoon rek laa gëm te xam naa ni fédération du Mali du dem ndax dafa teguwul ci màndu teguwul ci njub ma ne ko looloo tax mu tàggu ma tàggu buur ma tàggu ko tàggu taalibe ñu dem ba ca ngoon ndeke digal nañ ko ni ko na ma menacé te bu ko dee def na ko yónni Sëriñ Abdou mi toog ma jékki ba ñu julli gee ba noppi rek ma ni man daal lu ne dama koy foye te am na yoo xam ne nag foye ko yàq la fekk Sëriñ Babacar gi ma may benn mbubb bu ne bés bu àddunay tàkk rek fanaanoo ko waaw dama ndax ci sa maam Cheikh El Hadj Malick laa ko jëlee ma ni daal bu ma ko foyee ndax réew mi tax ma dal di jël ko sol ko mbubb bu rafet la ma toog nag fas yéene fanaan ca perong ba ndax di déglu xew-xew mu wóolu Sëriñ Abdu ci diggu guddi mu dem wuy ji ko mu ni ko Cheikh wax naa ko mu gàntal de wante lu ma def ñoom Senghor danaa ko ko def mu jóge ci ñëw seet si ma jaaxle lool ndax moom lu jëm ci moom du ko jaaxal waaye lu jëm ci man gaaw na ko jaaxal lool ndeke ma ngay wax ak chauffeur Doudou Gueye médecin ni ko nu ma koy fëgge laa xamul ndax waxtu bi 3 heures du matin jot na te du teggin ma fëgg ko te lii bu ma ko waxul fii ëllëg luy xew xaw ma ko mu dal di jàpp ci yàlla rek ñëw ci perron bi fekk maa nga sañse ba toog wallaay mu wax ma ko ma ni ko moom xamul waaw ma ni ko xamul waaye feeg weer ñaari weer naa ko tontu waaw wala ma ko tontu Mali daanu mu ñibbi ba yépp dal ma ni ko naa ko tontu bu keroog waaw
waaye ci la nu mujj ndeysaan mujj nañu di xarit piir wallaay wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan mujj nañu di xarit piir waaw fa tabarakallahu lool rekk la fii ñàkk pas-pas xaju fi dafa yàq ñàkk pas-pas xaju fi dafa yàq président loolu moom la ñu waxtaan ak moom jàppe ko mbokk jàppe ko wëllëre waaye itam jàppe ko nag muy sunu kilifa wax dëgg yàlla du nu def mukk lu nu ko waxul moom xam na ko Senghor daf ma daan wax ni ma waaw fii ku fi gëm yàlla léeg-léeg nga gis ku fa xëy rek ñëw ni ma wattul de Cheikh Tidiane nangam ne bu ko defee ma ree xam ni li ma daj kenn dootuma ca delloo bu ko defee président Abdou jël rek miin ñu ci àndandoo sama mujj giseek moom bokk nañ ca lanu waxtaane mbiru Sëriñ Abdou mi ma ni ko boroom yéene piir la ma ni ko te itam ngay wax muy dugg ci noppam muy wax muy dugg ci sa nopp ma ni ko dina ko encourager te itam rek ndimbal lay doon li waxtaane nañu ko mu dégg ko fa tabarakallahu lii dañ ci yàgg lool ba mu ëpp mu mel ni kon nag bu nu yeboo rek xam ni lambatu ak dof-doflu taxul nuy def taxul nuy wax lambatu ak dof-doflu taxul nuy wax taxul nuy def li nuy wax ak di ko def xam piir lu nu ci war a def moo tax nu di ko defee noonu yàlla xam na ko. mos a lambatu benn yoon. waaw. 1951 ci la jël position ni ma Mansour Mbaye mën la si nga ni ma am na lu ma tooñ de dina am doole ju xam ne dinaa ko sëf ko xam ne du ko attam ma geesu loolu ni la ah sëriñ bi xamuloo kooku nga ni ma ba le 17 juin 1951 ba le 18 ci la résultat yi bett Sénégal yëpp yaa jóge Caire ni ma wax naa ko xam ne li mu wax bi nga jub man la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane koo waxal nga ne ma duma la ko wax de waaye waxtaan bu ñu weesoo le 17 décembre daa ko xam le 17 décembre ci la événement ba am. wallaay. yaa toog fii bi ni leeta boo xam ne kenn ñu ko jàng ci àddina boobu Senghor fii lool ci réew mi nga ne ko réew mi nag maa la ko joxoon wax nga ko ci loo xam ne kenn du ko def ci sax looloo tax mbir bi tëddee aussi boobu nga koy wax Senghor de Chine et de colère quand est-ce que tu as retourné dans ton pays d'origine la Normandie. loolu passé ñu dellu soit ci réew mi Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor ak Lamine Gueye ànd ñoom wal jooju ak Mamadou Dia dem Sékou Touré ci Guinée nga ne man Cheikh Sidi Ahmed Tidiane day jëwat oui déclaré ko kees Lamine ak Senghor wàcc ci réew mi ak Mamadou Dia ñu ne Cheikh wax ñu ne Cheikh nee na il wut oui nga ne ah gars yi nañ leen waxtaan kat bu dul wëy dara réew mi dana dem bàyyi mu comme nañ topp Cheikh Sidi Ahmed Tidiane réew mi dem Senghor yore ko ba bëgg ko joxe nga ne ah man kat benn candidat rek laa am ñu ne kan nga ne Abdou Diouf mooy sama candidat nga ci jàpp guddi ak bëccëg. wallaahi waaye nag yàgg na. wallaahi. Momar Gaye mi bokk ak Yacine Gueye Studio Boubacar la gëm. wallaahi. Ibra Gaye Studio Boubacar la gëm. wallaahi. ndaxte Studio Boubacar la gëm. wallaahi. kon Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mën toom boo nee Abdou Diouf ñëpp di Abdou. wallaahi ndeysaan. wallahi